ñu ñëw ci nettali fanweer bi ak juróom ñaar Serigne Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na ñaar ñu ànd te wanantee ginnaaw bu ku nekk waaxoo genn wàllu waxtu léegi ku geesu doo gis sa moroom ku la gisul gisoo ko du la sonal loolu moom yàllaa xam xëy na day leeral ci kuy tuddoo te awut fi mu aw ci ku koy tuddoo te awul fi mu am wala du jëf li muy digle man xaadimu xadiim li ma xam di ko bind mooy sëriñ bi kenn mënu koo nax du nax kenn itam taalu bi mu nekk kem ni nga àndeek moom ni lay àndeek yow walaw alam sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa toog ak ku ñuy wax sëriñ Mor Baraana fii ci Daaru Xudóos ni ko diggante fii ñu toog ak fa sunu boroom di péncoog jaam yi péncoo mooy dajale jaam yi di leen laaj jërul solo dàll waxu maag waru fas dañu ko fii ñu toog ak fa sunu boroom di dajale mbindee fi ëllëg jërul solo dàll waxu maag waru fas loolu dañuy xamal bayit wi xuloobu zawil udwaani siixat li xayrina ka abdaanihim wallahu lii maskani yubxi nekeem dëkk bi day des mooy waral ñu fi taxawale bis pénc loolu itam moo waral mu wax ni yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama dikk na fii fi moom ak Kaaba ga walaw alam bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo di dóor a ñëw gànnaar daa dajale taalibe yi ni leen tey yàlla dogal na ñoo ngi fii ci gànnaar maa ngi leen di digal na ngeen góorgóorlu ci sama ndigal ku bañ a góorgóorlu ci sama ndigal ba dellu ca réew ma jigéen di la digal ngay daw di ko doxi bakkanu doomu aadama bëggul lu naqari gànnaar yi itam neexul booba sëriñ bi itam du noppalu wenn waxtu boo gisee muy soññu taalibe yi daa bañ ñuy am genn dellu ginnaaw ci ay mbiram ndax ci la sunu njariñ nekk loolu mu wax ni jigéen dalay yónni loolu mooy ñàkk barke rek wala alam bi muy waaj a jóge gànnaar daa dajale mag ñi ni leen tey maa ngi bëgg ngeen xam ni li ñu fi doon def mat na nañu jéem a dellu ni ngeen yenu sama yére yi ak yére yi Moustapha ak Fadilu te ngeen ànd ak Ceerno am na dencukaay bu nekk ca Dagana Ceerno xam na ko am na yére yu ñu fa war a def bu ngeen fa yeggee Ceerno dana leen wax yére ya ñu fa war a def ñu def ko fa daa am gàdd gu may jaar gàdd mooy ab dal li naa karki waaye maa ngi topp ci seen ginnaaw dañ leen daa am gàdd gu may jaar waaye maa ngi topp ci seen ginnaaw ñu tàmbali di waaj ba ca suba ngir baruk taalibe yi sëriñ bi woo leen ni leen démb laa leen waxoon na ngeen wàcc ànd ak Moustapha ak Fadilu ak Ceerno te yanu sama yére yi ak yére yi Moustapha ak Fadilu ngeen di waaj ba nagani waaye dama leen ci bëgg a dolli leneen Fadilu mii nga xam ni ndeyam sërif la baayam sërif la ku bëgg lu baax war a yanu yéreem yii Moustapha mii nga xam ni amintaloo ndeyam yawmal xiyaam man maay taxaw di ko tagg mel ni géwalam kooku taxul kenn di wax ñu daal di songu yére ya songu mooy maam dal ci kawam ànd ak Cheikh Moustapha ak Serigne Falilou ak maam Thierno siiw na Serigne Tuubaa mas naa woo ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Gaye ni ko loolu ma dégg wala fi naan sàmm mënul kanamam man gannaawam mii sàmba loolu dalu ko mii sàmba mooy moom Serigne Tuubaa xaadalaw law maxtaar la woo li naa sàmm mënul kanamam man gannaawam nee na moom loolu dalu ko sama njaboot gi su ma dëddoo ku leen bégal maa lay fay ku leen tooñ maay fayu loolu war naa tax benn murid wëtta tooñ ndax koo xam ni dañu lay fayul danga war a muñ tey jéggale walaw alam Serigne Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo nee na ku gis sama waay mu naqari la li fekk ngay dégg sama turu waa joojee musibam yàlla du xëppe ci sa kaw la lay musal daal mooy dema dem ba dootoo dégg lu bokk ci sama turu waa jooja te sama waay ku ko laal sama kuur gii ma yor bu ma yegsee bala maa laaj lu xew day dal ba noppi te fu mu dal mu nooy bu ma ko dóoree ba foofa nooy ma samp ko laaj nag lu xew
noonu laay walloo sama waay. kon kan mooy waaye sëriñ bi ku dul tooñ kenn te ku ko tooñ du fayu di jëf ndigal yi di bàyyi tere yi kookoo mooy waaye sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaar lahu allahu waliyul lasina amano wala yansurana allahu man yansuruhu inna allaha yudafiu anil lasina amano. sëriñ Tuubaa xaadalahu allahu maxtaar lahu nee na bu nit faatoo ba ñu sàng ko ba teg ko ca bàmmeel ba jëf yi day randu si bu fekkee jëf ju bon la woon mu buur di xuloog moom naa ko loo fii wut nit ñaak xarit ya ku ne buur di wane ni nii laa tolloon ci moom. defar leen bàmmeel bi néew bu dëngulu baaxut maam nee na ku ne day wane nii laa toll ci moom naan defar leen néew bu dëngulu baaxut mel ni da koy taxa texe wala da koy texa texee di mu naan jëf ji loo fi wut jëf ji naa ko dencal sa làmmiñ wuréy wii tey man rekk ngay gis bu ñu ko dugalee ñu daldi roofoo mooy booloo mel ni kuy xeex ñu fob suuf ak ndox ak bant teg ca kawam te naan ci yàlla ñu nekk ca biir di dammante maam kooku néew ba ak jëf ja nekk ca biir maam di dammante mooy di xeex rek. sëriñ bi am na waxiinu wolof wu ràññi ko lool te neex woo xam ni ku ko dégg xam ni amul benn yokk amul benn wàññi waaye am na waxiin yoo xam ni boo ko déggee da nga xam ni ci moom la jóge waaye làmmiñu kiy nettali moo koy soppi. loolu leeraloon naa ko ci waxtaani sëriñ Tuubaa xoolaat ko bu baax wallahu alam. sëriñ Mouhamadou Lamine radiyallahu taala nee na bis sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaloo dani ko ndax xam nga ñaari bayiti Abdalla ataa mag liyu addaymaani radiyallahu taala mu ni ko déedéet sëriñ bi daal di ko koy taril alaamil ila daari salaami wa tuuba isaa xifta min raybi zamaani xutuuba li tasfara min xawsil zamaani bi nasratin tanaalu biha xusnal ma'aabi wa tuuba mu nettali ko mu mokkal ko wér na lool. loolu dañuy gën a xamal ni sëriñ bi yëg na lool waaye ndax li muy mokkal ba di ko laaj keneen ndax xam nga ko ñor na ko lool walaw alam. am na ku ñuy wax Abdullahi ibnu Salaahi Atandaxi sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar lawoo da ko mas a wax am na xasida gu fi nekk goo xam ni ku ko mokkal munkar ak nakiir duñu la laaj ci bàmmeel mu ni laa ilaha illallah anamu sëriñ bi ni ko mi ngeeg Muhammadu Lamin moomu mu ni wallahi danaa ko mokkalal samay doom ak samay soxnaak samay jaam ak ñépp di lim rek sëriñ bi di muuñ. xasida googu mooy jaawatu wér na lool. kon xasida gu nekk ak njariñam mel na ni xasida gi njariñam mooy musal la ci laaju mbàmmeel yal nañu taqoo mokkal ko walaw alam. Abdullahi mii sëriñ Mouhamad Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na mas na koo yónni ci sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo am ku mu bëggoon ci ay doomam ni ko boo gisee ma koy bëgg dama bëgg lu ma gën a jaxaseeg moom tey ak ëllëg. sëriñ bi ni ko noonu mu ko waxee ni la amee ba may nekk fa ñoom bëggoon nañu ma denc ci seeni doom ma ni leen wuuteeg xaada yi mooy bañ loolu du leneen wér na lool. kon xam nañ ni sëriñ bi li muy bàyyi xel ci mbir yi bari na lool fi mu ne dëppoo mooy li gën a am solo te mi ngi sababoo ci loolu mu wax. ba tey danañu xam ni ñiy denc ci waneen xeet moom li ñuy def jigewul sëriñ bi ci dara yal nañu yàlla aart te musal ñu ci barkeb sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo wala alam. am na naar bu ñuy wax Elhadji Ibrahim mas naa ànd ak sëriñ Tuubaa xaadalahoo lahu maxtaaralahoo ñu yellu ci ak garab mu génne jumtuwaay bi ñuy wax tuxe di ci def poon daldi laaj sëriñ bi loo wax ci lii sëriñ bi ni ko tee ngaa def rekk te bañ a laaj mu ni ko mënta ñàkk ndax wuute yi daa bari am ñu koy daganal am ñu koy xaraamal. sëriñ bi ni ko kon sëriñ bi ni ko kon daa lënt ci yow mu ni ko waaw. sëriñ bi ni ko xanaa gisoo laxdar yu mu ni ko gis naa ko. sëriñ bi ni ko wax na ca tàmbuli ba
dëgganul ci menn mag muy def loo xam ni xamul la ca yàlla at mënoo woon a taxawlu ba xam li ci yàlla at wax jooju dugg ko lool mu sëgg lu yàgg siggi ni ko seedeel ni bàyyi naa ko ngir yàlla daldi koy suul ca booba bis wala ginnaaw ba ci la jébbalu ci sëriñ bi wér na lool loolu sëriñ bi wax bari na lool lu ci mën a dugg day mel ni mbir yi ñett la li xaraam bu wér li ñu sib bu wér li nga xamul su ko defee ku bàyyi yii yépp mucc na ci lépp luy lore wala alam Muhammad Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na Muhammad Fall mas na ko yóbbante ab siyaare ci Serigne Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo sàkkuwaale ci moom mbubb mu muy barkeeloo ba ma ko waxee sëriñ bi mu bëgg ci lool jox ko turki bu mu daan sol ni ko gaawal yët ko ba mu ko joxee mu bëgg ca lool di ko fóon di ko teg ci boppam ñu bari dégg ko di ñëw ci moom bëgg cee barkeelu ba mu mujj sànku mu waxaat Muhammadu Tuubaa ni ko dama bëggoon nga demalaat ma ci Serigne Tuubaa xaadaloo la maxtaarloo ni ko sama barkeelu ba nit ñi sànk nañu ko na ma joxaat baneen ba mu ko waxee sëriñ bi mu bég ca lool joxaat ko baneen mu ñëw jox ko mu bég lool sant lool walaw alam ñu ñëw ci nettali juróom fukk bi Serigne Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo nee na ñi nekk ci sama wanag wi mooy bërëb bi ak ña nekk ca wanawug yélle ñoo yam képp maa wuuteeg yélle xëy na yélle mel ni ñuy waxe sàmba xëy na yélle mel ni ñuy waxe sàmba ak dembe ak demba wala muy ku ñu xamoon sëñ bi dani maa ngi yélle moo tax mu ni xëy na yélle daa mel ni rek ni ñuy waxe sàmba ak demba wala xaj na yélle doon ku ñu xamoon waaye wallahu alam Serigne Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa wax Serigne Mor Jobbe radiyallahu taala anhu saa borom mi dogal moo dogal ma sopp la Serigne Malick Basin si radiyallahu taala anhu nijaayam mas naa tawat ju metti mu ñëw ci Serigne Tuubaa xaadalawoo la maxtaaralawoo ni ko dama bëgg nga bindal ko saafara Serigne bi ni ko jox ma xaliwa jiyee mu jox ko mu bind ca ba mu fees mu raxas ko ci ëpp këll defukaay la jox ko ni ko boo demee na ko naan te lu mu wax na nga ko diglu te jàpp ko bu baax boo dellusee nga nettali ma ko ba mu doy loo waxtu guddi la àgg Saliou jox ko mu naan ko mu def ko biir buy yëngu fanaane ko ba bët set muy wàccu ba génne lu mel ni aw dog wu nuroog aw res nes tuuti mu faatu Serigne Malick jël loolee mu wàccu àndaale ko wan ko sëriñ bi mu koy xool ba mu yàgg mu ni ko Malick yaa ka dimbale sa nijaay li tax ma wax la loolu mooy sa nijaay li muy bëri ñu mu jàngal alxuraan bu faatu waale woon lii safaanub aljana la jëm lii mooy ak rëy day sax ci biirum nit mel ni ab car ku ko faatu waale faw nga dem sawara ndax cërub sunu boroom la subhaanahu wa taala moo tax ma ni la yaa ka dimbale sa nijaay ndax dañu rëy gi mi ngi sababoo ci yow siiw na Serigne Moussa Ka radiyallahu ta'ala anhu mas naa ànd ak ñaar ñoo xam ni dañoo bindoon kaamil bëgg koo jox Serigne Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaar lahoo bi ñu yagsee mbooloo mi bari lool léeg-léeg mu yëngatu ba ñu yaakaar ni day génn mu defaat tekk ba mu génnee tàllal loxoom bu tedd ba wax ni dama ni ku amewut alxuraan bu mu agsi mbooloo mépp ni tekk mu ni nañu xeddil boroom alxuraan yi ñu agsi ñu daldi def aw yoon bi ñu jubee Serigne Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo ñoom ñett dalee na gàttandu këf kaamil ya taf ko cib dënnam ba mu amum diir am ku dugg ca biir andil ko ab der mu ni xàkkasaa daldi teg kaamil ya ca der ba teg ca ab dënnam ba mu amum diir mu jug taxaw tàllal baaraam bu tedd ba wax ni koo xam nga bëgg nga saa soo xëyee di xëy ci sunu tool dinu fawil mooy summikul boo xëyatee xëyal ci alxuraan da ko wax ba mu ñetti yoon daa di wax ni tabaarakallazi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir dugg ca biir ñu toog tuuti am ku ni sëriñ bi fatu na ba subaati sëriñ bi xaada lahoo law maxtaaloo nee na nit ñi njariñ la ñuy wut fu ñu mën a jëm te njariñ man maa ko amee duma ko def ci alxuraan duma ko def ci julli
duma ko def ci wirdu ci sama mbind mi laa koy def ku ma bañ waccil ma ko fi Serigne Alzey Njaay radiyallahu taala anhu mas naa siyaare Serigne Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ci njëreem Serigne bi ni cey ndaxam saa borom doy na waar moom mi muus ci ginnaaw ba mu guddi Serigne bi ni moom mii jekki naa ba mu guddi dendumaag góor dendumaag jigéen ndara yàlla saa borom di xalam mbiram ak mbirum Ahmadou Kan nee na ñu mag ña fa toogoon seeni dënn rëcc Serigne bi ni waaw moom mii fi mu ne cërub yàlla subhaanahu wa taala day faral di safaanoog cërub àdduna lool ñii Serigne bi di tudd koo ci gis doo ko fooge lenn wala alam Serigne Tuubaa sogu ak Serigne Bamba sogu ak Serigne Mouhamadou Tasrif sogu ginnaaw bi Serigne jéeri waa daan radiyallahu taala anhu wàccee ab liggéey dañoo ànd fekk Serigne bi xaadalawoo law maxtalawoo ci njareem ba ñuy dellu mu jox leen ak buum ni leen bu ngeen demee na ngeen ko jox ma sàmba bu ngeen demee ba ca diggante kër ma sàmba ak kër ñang mu nattal leen fa nangami xasab mooy meetar ngeen def ko kër li ma ci jublu mooy Moodu Faajama ñang radiyallahu taala dama dégg bënn na foofee ab teen Moodu Moustapha radiyallahu taala anhu ñu wax ma ni bënn na foofee ab teen ma xam ni bu ngeen nexee diggante boobee du ngeen mar bu ngeen demee ngeen toog te bu leen mar wa dàq ndax li des ci àdduna laaj naa ko saa borom te Tuubaa la ma koy joxe siiw na kon ñun waa Tuubaa war nañoo xam ni xéewal yi mat na lool te day gën a dolliku waxtu wu nekk yal nañu yàlla boole ci murid yi soppi jamono te jamono du leen soppi ci barkeb Serigne Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo Serigne Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo nee na ndaxam moos war ngeen a góorgóorlu ndax kenn ci yéen ku ne suba gu xëyee ba jant so ñaari malaayika ngi ci kaw ay mbaggam malaayika mi ci ndeyjoor lépp loo def ci lu baax wala nga wax ko bind na ko mii ci wetu càmmooy lépp loo def ci ab safaan wala nga wax ko bind na ko koo xam ne nag am nga koo xam ne nii bu malaayikam yooyee di gont dañuy fob téere jaar fi moom lu ca mata dindi mu dindi ko da ngay góorgóorlu daldi ni gees Sëriñ Masamba ni doomi Masamba Jóob ji de jub na Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala Ibra Fall boo génnee ci réew mi loo xam ci man lu mu tuuti bu ko nettali ñetti yoon mu dem dikkaan ni ko koo wóoluwu la ma nit lu ma la liggéeyal lu mu tuuti bu ma ci fay dara ci fii ci àdduna sëriñ bi ni ko sàmm bi bu jiitalee géttam ba ca mbalka mooy fi ñu def ndox wékk gojam ak baagam goñ mooy li ñuy duye ndox mi mu dig buum baag mooy def ndox mi mu ni ko bu demee ba ci fa muy wëggee wékk gojam ak baagam yor ko ci teen bi ba mu àgg mu làbbali ko ba mu fees mu di ko jukki ba mu yar mooy feeñ xëy na ba mu yar pind ba mu di ko tawit mooy jël bu gaaw lagg wuti mbalkama di ko ca sotti ndox yay rot ci diggante pind ma ak mbalkama ndax sañ na koo bañ mu ni ko déedéet Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko loo gis ci àdduna noonu la demee ñu leeralaat wax jooju sëriñ bi dañu ko boo demee ci réew ma loo xam ci man bu ko nettali maam Cheikh Rafal it ni ko lu ma la liggéey lum toll it bu ma ci fay lum tuuti ci dara ci àdduna sëriñ bi ni ko ab sàmm bu yor ak géttam dem ba ca mbalkama wékk gojam aku baagam yor ko ci teen ba ba mu àgg mu làbbali ko daal koy génne wuti mbalkama di ko ca sotti ndax ndox yooyu di rot ca diggante ba maanaam mën na koo téye sañ na koo bañ sëñ bi ni ko déedéet sëriñ bi ni ko loo gis ci àdduna yi noonu la mun ko li muy tegtale daal mooy
am na yoo xam ne mënoo koo ñàkk a gis waaye loo gis lu mel rek day mel ni loola di toqe ca baag booba ak la ca des noonu mu toll. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar ne nee na ku yokk samay wax maa nga wàññi ko xurwu tàng wa ñetti noor boo ca dëkkulit ak seeni nawet da nga ko ca am. xurwu tàng wa mooy sawara moom képp ku yokki waxam daal boo dëkkut ca sawara it da nga fa am ñetti noor ak ñetti nawet. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas nay jàngulu ak xasiida ba ñu agsi ci bayit wii taqdimu ahmad ibni abdillahi yaarifuhu gayru rabiyillaahi mu ni nañu ma wool ahmadu alxaqiliyu. mbooloo mi yéemu lool ba mu agsee sëriñ bi ni ko bi ñu tuddee bayit wi la sama xel dem ci yow moomin mu bëgg lool sant lool wér na lool. Muhammadu Tuubaa radiyallahu taala nee na sëriñ Elhadji Malick si rahimahullahu taala mas na ko wax ni boo demee ci sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lahoo nuyul ma ko te fàttalil ma ko guddi googee ma ñëwee ci moom ca Dakar bokk ak moom fanaan ci benn néeg amul kenn ku ñu ñetteel ku dul yàlla subhaanahu wa taala bu ko fàttalikoo nga waxal ma ko ni maa ngi jokkale kóllëre googee ba tey. nee na bi ma ko waxee sëriñ bi ba mu fàttalikoo ni ko wax nga dëgg mu wax ko la mu wax sëriñ bi ni ko sëriñ bi tagg ko lool nee na tàmbuli di jàpp noppam ak bakkanam di ree ngir mbégte wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarloo mas naa wax sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu ni ko Muhammadul Fóotiyu mësuñoo daje waaye daana ma yóbbante bayit wii ilaa man xabbaahu llaahu bil basti wal unsi wa xakkamahu fi aalamil jinni wal insi. wax na ca biir xasida ga bayit wii ni fa subbu ala miskinikum fadlatal kaasi. am na doomam ju tudd sonnooni saa su ko Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaar lahoo gisee dana xelli ab kaas jox ko ni ko loolu mooy li sa baay doon sàkku wér na lool. ndax baayam da doon wax sëñ bi ni ko na ngeen sotti ci seen miskin bii seen desiti kaas ya mooy fa subbu ala miskinikum fadlatal kaasi mooy doomam jooju saa yu ko sëñ bi masaa gis da koy xelli ab kaas jox ko ni ko loolu mooy li sa baay doon sàkku wér na lool. Sëriñ Mouhamadou Lamine radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaar lahoo nee na ko Sëriñ Tayba saa su ma masaa gis day tari way wii mel ni ku ci firndeel sama mbir wa kam abin xat xalaa bimnin sura sharafin kama halat bi rasulillahi haddu naanu. bayit bi li muy firi mooy bari waana baay yoo xam ni seen doom moo leen jox ak kawe ni nga xamee ni waa xadd naan it ci seen doom jooju di yonante bi maanaam ci lan amee kawe bari waana daal baay boo xam ni ndam lam am maanaam ba doom ja moo ko may ni nga xamee ni it waa xadd naan ndam lan am yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo leen ko may. nee na fu masaa gis Sëriñ Tayba rek day tari way wow mel ni ku ci firndeel mbirum sëñ bi. loolu mooy léeg-léeg nga gis baay boo xam ni doomam moo ko kaweel ni xadd naan kawee ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama walaw alam. Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo ci ak suba teel fii fi Tuubaa. booba lay baa ngi bari lool ba mel ni lu lëndëm nga xam ne doo gis bu baax. sëriñ bi waaxu mu topp ci ginnaawam bi ñu doxee ba mu yàgg sëriñ bi taxaw mu jàpp ci boppam nal ko bës ko ba ndox mi wàcc ñu door a jàll. bi ñu soree ci àllub Tuubaa sëriñ bi wëlbati ko jublu xibla mu daal di fàkk sëriñ bi julli ñaari rakka sëlmal ni ko ana ku la defoon fii rabu àll nooy def mu ni ko boo may def rabu àll na nga mu dimbale ba bu ma def rab yu ndaw yi nga xam ni fu ñu ne suus ñu ni wóob suus mooy teew maanaa di leen yuuxu bul ma def rab boo xam daal day tuuti ba fukk ko gis di ko yuuxoo kon danaa daw ba dee na nga ma boole ci nga xam ni ku leen seen daw. sëriñ bi ni ko toogal fii ba ceeb ak suukar fekk la fi. nee nañu booba jafe na lool ndar képp lañu koy amee.
Serigne Tuubaa xaadalewoo law maxtaarloo bis wax na ni ñépp siyaare si nañu waaye Uwaysul Xarani yu radiyallahu taala anhu gisaguma ko. ginnaaw bi loolu jàllee mu nekk di tomb di waare Serigne Ndiasse Cissé radiyallahu taala anhu di ñëw Serigne bi ni Uwaysu mi ngi ci jëmm jooju. bi Serigne Ndiasse ñëwee kaalawu ni Serigne bi kaalawoo jàkkaarloog Serigne bi toog ni mu toogee far la Serigne bi rëddoon ni ko bu ko fi tombeeti bu ko fi rëddeeti bu ko fi waxeeti defarnu siiw na. Serigne Mor Warx ñi ngi ci nettalit juróom benn fukk bi ak juróom benn. Serigne Mor Warxa radiyallahu taala anhu bokk na ci li ko mayoon ak jagle ci Serigne Tuubaa xaadalaw law maxtaarloo xam ni muy waxeek moom. keroog mu njëkk a dikk ci Serigne bi mu ni ko noo tudd dani ko Muhammad mu ni ko foo bàyyi ko mu ni ko Madina mu ni ko kuy say wayjur mu ni ko Abdullahi mu ni ko kuy sa ndey mu ni ko Aminat. Serigne bi xëpp ko téere yamu yoroon ni ko gën a nuroo. moom nag yaayam soxna Aminatu Gay la tuddoon ñu koy wax Warxa. baayam Abdullahi Awa Kumba lañu ko daan wax moom ñu ko daan wax Mor Warxa. mu dëkkoon Mirina kër Ablaay. mel na ni xam waxin dana jariñ lu bari naka noonu ñàkk xam waxin dana lor. bu ñu settantelee waxtaan yi danañu gis ko loru ci waxin ak ku jariñu ci waxin ci sëriñ bi walaahu alam. Serigne Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo loolu liy tegtale rafetu waxin wi ñu leeral ko ndax li ko sëñ bi ni nuroo nan ndax dañu ko noo tudd mu ni ko Muhammad kon day tegtale Muhammad yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ko foo jóge mu ni ko Madina moo tax muy tegtale Madina baayam di Abdullahi yaayam di Aminatu moo tax sëriñ bi ni ko gën a nuroo. ñëw ci nettali juróom benn fukk bi juróom ñaar. Serigne Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo ku daan wax ak moom bu ci baatub tubaab duggee mu ni seytaane yàq na jataay bi. Serigne Ibra Kebe radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak mbooloo ma nekk fa ñaambur di yee Serigne Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaaralahoo seenu mbay mu nekk ab junni. Serigne bi ni ko dëkkal ñu Tuubaa moo ñu gënal jox ñu ab junni. Serigne bi ni ko dëkkal ñu Tuubaa moo ñu gënal jox ñu ab junni. ba mu delloo la daal di ànd ak njabootam dem Tuubaa. am na ci njabootam ku ñuy wax soxna say Kebe moom Serigne Tuubaa xaadalaw law maxtaarloo dani doomu Ibra Kebe ji caatum Serigne bu soobee la ko fi sunu borom yayal. ci lii da nga gën a xam ni jigéen ñi am nañu ay xeet. am na ñoo xam ni ñu néew ñoo leen di mën a denc li ko waral ñiy nekk ci ñoom ñooy màgg lool walaahu alam. Serigne Masayer Ba radiyallahu taala anhu nee na bi ma dikkee njareem bëgg a gis Serigne Tuubaa xaadalahoo la maxtaaralahoo ci Serigne Masamba layam radiyallahu taala mu ni ko looy dox mu ni ko Serigne bi laa bëgg a gis mu ni ko kooku gone du ko gis mukk foofu fi ngay nawet fi ngay noor. am na ku ñuy wax Serigne Abdullahi Gay Serigne bee ko yar da ko daan booleeg nit mu leen di jàngal alxuraan ca daari kaamil. moo ni ma bu subaa yaa koy njëkk a gis Serigne bi ma daal di ànd ak moom ca suba ñu waaxu ñëw ci Serigne bi mu ni ko jaam bii ñëw na fi daaw bi maanaa at ba ren atum ren ngir yàlla subhaanahu wa taala ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama ak yow mii. xëy na li tax mu ni ko at da koo bëgg a wax yàgg na fi waaye gisuñu luy tegtale at mi ci waxin wi. Serigne bi ree ni ma dannu sul nii ma dannu su tuuti mu ni ma nga dannu si nii ma dannu si tuuti mu ni ma nga dannu si nii ma dannu si tuuti. Serigne Masamba jañax ma ni ma gone gii da nga dar bopp. Serigne Bamba lii mu la wax dama bëggoon man Masamba mu wax ma ko. Serigne Issa Dieng mi daa bëggoon mu wax ko ko. Serigne Modou Diaw Paxa mi daa bëggoon mu wax ko ko. yow ngay gone gu tuuti mu la koy wax ngay dandu waaye booba man dama ko ragal. mu jeñax ma saa bopp dal ci dënnam saa bopp dal ci dënn ba ma ni damay dee rek ki nga xam ni ñëpp nee nañu mooy yàlla saa bopp di dal ci dënnam.
Serigne Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ni ma sëggal ma sëgg lor wa dal ci digg bopp bi rogalaat loolu mu téye saa loxo bii ba mënatuma koo tàllal mu jëm kaw mu fa baaraamam ni ma dandu sil nii ma dandu si mu ni tegg baaraamam ci sama yaxub saq bii xëy na muy yaxub baat ci wetu càmmooy riitale baaraamam ni ma nga jël toogu bee ma daw jëm ca toogu ba Serigne Massamba ni loolu xëpp na ko daldi may dàq ba mu xàccee dem bay dóor sëriñ bi ree mu yegg suuf ma daldi fab toogu ba wër ko mu wëlbatiku di ju jàkkaarloog sëriñ bi maa ngi daw jëw ci sëriñ bi mi ngi jàkkaarloog man ma dem ba yegg fi sëriñ bi mu daldi dugal ñaari loxoom ci diggante ñaari tànkelal bi doxe gannaaw moom sëriñ bi ñu di ko dugal ca néeg ba ma topp ci ndax xawma fa mu ko jëme ñu di ko def ba mu yàgg Serigne Massamba ni loolu yéenewuma ko kenn jàpp Ahmadu jàpp sama bopp rekk laa ko yéene ba ñu àggee fa mu war a tegg mu bàyyi ñaari tànk yi fi suuf ni xanaa baax na nii fekk booba bàyyeeguma mu ni xanaa baax na nii nag ma door a bàyyi Serigne Tuubaa Serigne bi xaadala wala maxtaar la dellu si toog fa mu toogoon ma dellu si toog ñuy teg xaalis bi ci kanamam waaye gisuma mu koy laal ku ñëw booy teg dana la xool la nga fa teg ba mu bëri mu joxañ aw juróom ni Massamba kii lu mu fopp ko moom Serigne Massamba ni ko kii juróomu dërëma Serigne bi ni ko moroomam mu fopp ko ni ko fukku dërëma ngi mu ni ko Massamba mu ni Balla Aysa Kubra xëy na mu ko doon xëy na mu ko daan wuyoo Serigne bi waaye Kubra xëy na soxna Aysa la ci jublu mu ni ko loolu yi nga wax ànd ak moom boo demee ca taax ya mu ni iskay mu ni ko na nga jënd suukar mu ni iskay mu ni ko na nga jënd warga mu ni iskay mu ni ko na nga jënd kafe mu ni iskay Serigne mi ne ko bismillah Massamba Serigne Massamba ni war ba fa mu fabe woon toogu ba Serigne bi ni ko dama ni mu daal di def wàññat muy dëpp ma ni ci samam xel da ko koy fay xëy na liggéeyloo gi lay wax Serigne Touba xaadaloo la maxtaar la daal di may xool te xel rek laa waxe mu ni Massamba ak miskin mu sew mi mu ni iskay mu ni ko ak miskin mu sew mi mu ni ko iskay mu ni dama ni daal di ree ak miskin mu sew mi mu ni iskay Serigne Touba xaadaloo laaw maxtaar loo ni ko ndax dégg nga ko mu ni ko dégg naa ko mos Balla Aysa Kubra mu ni bismillah Serigne Massamba fax wuti taax ya fax mooy gaaw doo nga am ya dar ko ba ñu yeggee lañu yanu bari na lool ci suukar ak warga ak kafe ak miskin mu sew mi bi ñu yegsee ci Serigne bi lu ci ne da koo ber ni ko bii juur suukar la mu ni mu ni ko bii juur warga la mu ni mu ni ko bii juur kafe la mu ni mu ni ko bii juur miskin mu sew li mu daldi rey Massamba nga wut ndab te sàkk ci miskin mu sew moomule jox ma Serigne Massamba dajji kees ga wutub aset xëy na muy ndab sàkk ca miskin mu jooku mooy tàbbal waxinu salum la mu ni rajax ca biiru bool ba saa su ko joowee mu ree ni ko Massamba lii mooy miskin mu sew mi ba muy ñetti yoon fekk booba ñetti mag ña nga fa ñoo xam ni ñoo den menn mag wax ma ci xelam lii Serigne bi da koo xamul Serigne Touba xaadaloo la maxtaloo xool ko meneen mag ma ni lii bi Serigne bi nekkee ci géej gi da ko daan xéewloo moo tax xelam dem ci mu di ko laaj loolu rekk la jëlul ngeen di ko yéem Serigne bi xool ko keneen ka ni déedéet yéen du ngeen xam Serigne bi mukk lii Serigne bi daawu ko jëfandikoo da koy andi di ko jëlee ca meer réew di ko andi ci réew mi kees yii mu nekk da ko ciy génne di ko dugal ci yeneen ndab ay àndaar dana ci am dana nekk ci ay mbubb te miskin mu Serigne Touba laal xaadaloo la maxtaloo dootu rafle Serigne bi xool ko Serigne bi daal di wax Massamba na nga boole suukar ak kafe
bañu man koo naan Masamba na nga boole suukar ak warga bañu man koo naan ndax Masamba dégg nga loolu mu ne ko dégg naa ko moos Balla Aysa Kubra sëriñ bi ni bismillah sëriñ Masamba kuuf àndaar yooyee kuuf mooy fop mu fa tegoon dugg ca biir kër ga ca xurwa ba mu demee tàngal nañu kafe gu bari ak warga wu bari waaye sëriñ Masamba radiyallahu ta'ala anhu daa dellu si ci sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo ba mu àggee daa am ku ñëw ni ko yéwén na waaye sëriñ Masamba tontuwul sëriñ bi moo ni bismillah ndab ya tàmbali di dikk sëriñ bi ni ko Masamba mën ngaa dëndale xëy na mooy xelli wala jëri wala defar mu ni iskay daa di yëkkati ba mu tàmbalee joxe sëriñ bi gëdd ko ni ko dama ni Masamba ndax dangaa mën a dëndale mu delloo ca lépp ni ñokke jug taxaw ndeke da koy sax sëriñ mi ni ko dama ni Masamba kookee bi jaaw ba weex tàll ak ku mel ni moom xanaa mu ni iskay Balla Aysa Kubra mu ni Masamba kookii yarax ak ku mel ni moom xanaa mu ni iskay Balla Aysa Kubra mu ni kookii sikkim bi dikk kookii sëriñ bi dikk kookii sikkim bi dikk lépp te lu weex duggagu ca ak ku mel ni moom xanaa mu ni iskay Balla Aysa Kubra mu ni Masamba kookii tol ni nit ñi te dencagul te amagul karawu kanam kooku moom nu ñu koy tudde mu ne xanaa waxambaane sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaar loxo joxañ baaraamam ca kaw ni hakasa ni Masamba yoon waa ngoogu bi sëriñ Masamba radiyallahu ta'ala anhu xellee kaas ya ba tàmbulee joxe sëriñ bi dani ko na fees na jeex rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam sama sëriñ ba moo ma ni yàlla nee na nga digal ko ñii jaayante ànd ak yow kaas bi boo ko naanee nga digal leen ko sëriñ Masamba ni ko bëgg nañu ko njëg gi mooy li muy jar daa jafe sëriñ bi wax ni nañu ko leb te naan ko Masamba fu sama ñett daje wutal naa leen mbaam de kookee nekk ci seen biir di fa yaxantu kookii moom nu ngeen ko tuddee mu ne ko kooku ab tera tàng sëriñ bi ni dërëmam ba mu fab jaay ko di ko yaxantu bëgg lu ca topp bu jeexee loolu nu mu tudd mu nu ko bénéfice sëriñ bi ni tontu mbaam donga fu sama ñett daje wutal naa leen mbaam Masamba na kaas bi fees na jeex ma gàddu taaxum ajjana loolu laa wax de dama ni Masamba na fees na jeex danaa gàddu taaxum ajjana Masamba mu ni ko Balla Aysa Kubra mu ni ko sama tukki bi li ma ci yàgg-yàgg yaari yi dong laa ci jële suukar ak kafe suukar ak warga moo ne Masamba kaas bu mag bu fees bi ak bu ndaw boo bii di kaasu warga ñoo ci yemoo kat kaas boo ci naan te naanu ko nii ma ko diglee boo ko naanee rek warlul naa la taaxum ajjana Masamba bu ngeen xëyee na ngeen naanu kafe Masamba bu ngoonee ku ci sa wërsëg àgg na nga naan warga Masamba bu leen ko jaxase ci benn jataay Masamba sàll woo war na nga ko war te bul sikkal sàll wa nga warul dégg nga ko mu ni ko dégg naa ko sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lu ni ko loo lii laa wax wér na lool sàll mooy aw fas ñoo ci nettali juróom-ñaar fukki bi am na sàmm bu ma sa romb sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lawoo muy bind mu bëgg koo nuyu sëriñ bi ni ko xanaa xamoo ni kuy rat am meew ak kuy bind kenn du leen nuyu sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaar lawoo nee na yàlla nee na ku ko xañ juróom mu xañ la juróom yàlla nee na ku ko xañ julli mu xañ la ajjana yàlla nee na ku ko xañ saraxe mu xañ la ak mucc yàlla nee na ku ko xañ ak ñaan mu xañ la ak may yàlla nee na ku ko xañ asaka mu xañ la barkeel yàlla nee na ku ko xañ nguur mu xañ la yaqiin sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na sa juróom yi bu ñu xam sa juróom yi
say dëkkandoo bu ñu xam sag ñaawi teggiin sa waa kër bu ñu xam sag nay ak sab sëriñ say waajur bu ñu xam saw fit sa digg ak ñoom julli juróom bu ñu xam say soxla yu bari sab tool bu mu xam sag tayel wax ni day faral di wute moo tax ma andiwaat ko waaye ñëwoon na ca waxtaani sëriñ Tuubaa lu mel nii li koy waral mën naa am sëriñ bi moo koy soppi ci ay waxinam wala ñi koy nettali di ko soppi ci seeni waxin bu ñu seeloo dañu gis ni sëriñ bi li muy wax ci xasiida yu mujj yi lépp jenn wax la waaye da koy soppi ci waxini xoolal yaquudu lii kun fa yakoonu xaaji minka bila xiqdin wala taxaaji yaquudu lii kun fa yakoonu maa urid walaysa yanxuuni ya sheytaanu marid walaw alam ku ñuy wax sëriñ Aliyu Njaay Mbay radiyallaahu taala nee na fekke na jataay yu bari ci sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loxo nee na fekke na bis sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loxo toog wéeru ci xay gu ndaw xay garab la wax Baay Malik Njaay radiyallaahu taala anhu wool ma ñépp ba muy woote Cheikh Babacar Cargaan radiyallaahu taala anhu dégg ko jàpp ci sama loxo yóbbu ma ba mboolee ma bëree dama bàyyi booba gone sëriñ bi xëy na doomi sëriñ bi la bëgg a wax laa yow rabal wa am jibay dara lañu leen daan xàmmee ak téere dënn yu ñu xaw te mooy wërale ko der bi nu yegsee sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar la ni Malik ndax ñépp ñëw na mu ne ko bërëb baa ngi fees sëriñ bi ni nañu dollee négg ni ko ba mu yàgg mu ni nu bërëb bi def mu ni ko fees na ba ñu féete ginnaaw ñi ngi wéeru sëriñ bi génn ni jigéen ci leen ñu jublu ci waxtaan wi damay waxtaan ak yéen ci ñetti yëf yu mat a dégg mat a jàpp daldi sapp loxoom day jooram bu tedd ba ni dara mbaa yéen a ngi diglu ñu ni ko yow rekk lañu diglu sëriñ bi ni jigéen ci leen te dollee diglu bu baax ku xam ci yàlla mi dara doo mooy dara ci lim digle doo jëf dara ci li muy tere te lépp luy dara lu nekk yàllaa ko taxa di dara moo ko dara jaal lu yàlla dara jaal ko danga taxawaat ci kanamam kon ku xam ci yàlla dara doo ko mooy dara ci li muy digle doo jëf dara ci li muy tere mbaa dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon tegaat loxoom ca rëddu ñaareel wa ni ku xam ci àdduna mi dara doo fi gis dara banaw ko ndax lépp loo fi gis ci shay an dara lay mujj te lépp loo xam ni lu bari ak lu rëy ak lu rafet ci shay an dara lay mujj lu mu bari mëtul naw lu mu bari la bëgg a wax mëtul naw mbaa dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon daldi tegaat loxoom ca rëddu ñetteel wa ni ku xam ci yowmal xiyaam gënu jëm dara doo fa dawal wenn yiw ba naw ko ndax lu nekk am na fu mu yem waaye yowmal xiyaam yemul fenn caayi la jëm lu yemul fenn jëm caayi ku fa dawal aw yiw fekk ko fa di ko jariñoo ànd ak moom jëm caayi mooy lu sax dàkk rek lu bari doo ko naw mbaa dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon daal ñetti rëdd ni cey maa yéen a ngi dégg sëriñ mujjaw paxa radiyallaahu taala ni ko yow rekk lañuy diglu la rekk moo ñu tax a bàyyi kër baay ak kër mbokk yi ak fanu xamoon ak fanu miinoon dikk toog fi yow di la diglootun kenn ku dul yow sëriñ Tuubaa xaadalaw la maxtaar loo ni ci yàlla mii nga xam ni ku ko jàpp dana la jàpp ku ko jàppul itam dana la jàpp te ku mu jàpp dootu la bàyyi nga jàpp lenn moo tee ñu koo jàpp bala mu ñoo jàpp mbaa dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon mu teg baaraamam ca rëddu ñaareel wa ni ci àdduna mi nga xam ni ku ko bàyyi dana la bàyyi ku ko bàyyiwul dana la bàyyi te ku mu bàyyi dootu la jàppaat
mu teñu ko bàyyi bala mu ñoo bàyyi daal di andi baaraamam ci rëddu ñetteel wa ni ciy bàmmeel mi nga xam ni ku ci def dara danañ la ci def ku ci deful dara itam danañ la ci def te ku ci def dootoo génn defi lenn te ku ñu ci def dootoo génn defi lenn mu teñu cee def dara bala ñu cee def mbaa dégg ngeen ko bu baax ñetti yoon daal di maasale wax ni àdduna ak koomam ak yëngatu yépp mënees na koo tënk ci yetti jiim danga ciy jariñe jariñu ci jaamu ci yàlla wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaalawoo daana def bu kenn ne di waka baax mu ni ndax mel na ni mbay xari sill saamos nee nañu moo ko jàngalal boppam yar ko. Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Fadilu radiyallahu taala anhuma Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaalawoo daa masa santaane ab liggéey ñu xëy ànd ci ak taalibe yi ba ñu ñëwee sëriñ bi woo leen laaj leen fu ngeen demoon ñu wax ko fekk seeni loxo fut sëriñ bi ni leen ku la musal ci lii waroo koo def am nawle mooy moroom waroo koo def am nawle mooy moroom maam ku la musal ci lii waroo koo def am nawle. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la moxtaara loxo mas naa laaj xam ngeen ku mën a teral am noonam ñu ni ko déedéet mu ni ab muñkat ak boroomu cër. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo sëriñ Mirina Sill radiyallahu taala anhu mas naa am téere bu muy laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mujj ni ko ma sàmma noonu la ko daan woowe te ma laa jox lu gën téere bi mu ni ko waaw. sëriñ bi ni ko booy jàpp na ngay jàppe fatiha booy raxas say loxo dangay wax bismillahi rahmaani rahim booy galax ndiku nga wax alhamdulillahi rabbil alamin booy farax ndiku am na ñuy wax sarax ndiku nga wax arrahmaani rahim booy raxas sa kanam nga wax maliki yawmiddin loxo yi moom raxasoon nga ko ci bismillahi rahmaani rahim kon dangay jàll rek raxas ko te doo wax dara. booy masaa sa bopp nga wax iyyaka na'budu ci dem gi dikk gi nga wax wa iyyaka nasta'in booy masaa sa nopp nga wax ihdina siratal mustaqim booy raxas tànk bi nga wax siratal lasina an'amta alayhim ba ca des nga wax xayril maxdubi alayhim wala daalin. boo ko defee ni ndox mi di wàcce ni la bàkkaar yi di wàcce te ku set ci bàkkaar sàbbi àjjana siiw na. Sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu taala nee na daa am bis mu dégg kàddu Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo mu daal di jug jël ab dokkam muy aw yatam ak kaalaam ñëw ci sëriñ bi fekk mu toog jublu penku di jàng alxuraan mu nuyoo ni ko daa mel ni dama dégg kàddu guy woote. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo ni ko nu na ñun ñii la Xamsatu jigéeni aljana yi ñoo fi ñëwoon ma doon leen ganale bëggoon nga mus ca bernde ya lool daal di koy jox kafe siiw na. maa ngi sant lool ndax barkeelu naa ci lu bokk ca kafe googee tey ñaanal fan wu gudd ki ma ko jox ak wér wala alam. mas naa am ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo di ko jàmbat bekkoor mu ni leen nu ngeen def ak mawaahibu kenn waxul. sëriñ bi ni bu ci taalibe yépp saxoon dara du jeexati. Sëriñ Aliou Njaay Mbay radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaraloo mas naa ubbu muy tëju wala fatu lu yàgg lool mag ñi namm ko lool dañu daan def boo xamee ni ubbu na dañuy ñëw ci bëkk néegi kees yi nga xam ni caabi yi ñu ngi ci seeni loxo dañuy xam ni sëriñ bi nekku ci su ko defee ñu leen koy ubbil ba àgg ca kees yi nga xamee ni buntu sëriñ bi moo ko dellool boppam su ko defee ñu toog ca kees googu di waxtaane ak baaxam ngir yëglu waaye kenn du sañ a dem di yëglu ci moom. bis boobu koo kii ma fa daan yóbbu moo ma fa yóbbu bi ñu toogee di négg niku ba mu yàgg sëriñ bi àkknu mooy jubluñu booba seng wu dër wu ñu taqale mu jëm kaw moo dox sunu digg ak moom
ni ana ñu nekk fii ànd ki fëgg sëriñ Malen Kañ radiyallahu anhu ni ko ñun sa ñoñ ñoo fi nekk mu ni ay nit ngeen am ay jinne ngeen walay malaayika wala lu ngeen doon mu ne ko ñun Mbàkke ñooy sa ñoñ yi nga xamee ni yaakaaruñu ku ma yow sëriñ bi ni ndéggandiku leen jekki ba mu yàgg lool mu ni hubbet buntu ba yegg si nii mbaa jàmm ngeenam ñu ni ko jàmm rek Mbàkke mu ne danaa wax ak yéen kàddu yoo xam ni mosuma koo wax ak yéen te it miinu ñu koo waxe te mu am lu tax ma bëgg leen koo leeral waxtu wii ma leen di dégg fii di ñëw ci yéen toll naa ci saa boroom foo xam ni mënuma woon a agsi ci yéen jàkkaarloog yéen ndax su ma ci jàkkaarloo woon ak yéen seenug dund du mën a dékku seenug jubloog man ndax booba toll naa foofu ci sun boroom subhaanahu wa taala kooku ñuy wax góor mag te du tàyyel du noppalu du toqi te saa su ma jaxasoog saa boroom mu ñëw ba fa mën a yam di ma diglu kookii laa doon futtiku kookii nag ba ma ko nee kookii kan la mu ni ma góor mag mu ne ko looy wut fii waxuma lu wér mu ne ko ay ca toppal sama baaraam bii daw na ba fenq ca gii géej muy laal ndox ca gii géej daw ba fenq ci gii géej walbatiku dellu si di nokket mu ne ko kookule kan la mu ni ma mën a góor mag mu ni ko góor mag du dama ni ne woon toppal sama baaraam bii mu ni ma ba nga ma ko waxee def naa ko yaari géej gi jàkkaarloo goog penku gi goog sowu gi gu ci ne yegg naa ca ñaari géej gi jàkkaarloo goog penku gi goog sowu gi gu ci ne yegg naa ca waaye dama am sama ñetti ëmb yoo xam ni maa ko moom soo ko jëlee yit ma xam ni yaa ma ëpp doole fab ko rek waaye maa ko moom soo ko bàyyee ak man nag ma yóbbu ko mu ni ko soxlawun sa dara hitte woowuñu ko nun li nu hitte woo wuute naag li nga mën a am ak li nga yora ana muy lan mu ne ma lii dey boo ma ko joxee maa ko moom boo ma ko joxul maa ko moom ma ne ko lan la mu ne ma mukallaf mu nanguwula jaamu yàlla ndaw lu góor lu nanguwuta liggéey jigéen lu nanguwuta sëy te toll ci soo ma ko joxee maa ko moom soo ma ko joxul maa ko moom ma ne ko fob ko te wéy fob na ko te dem naag moom sëriñ Malen Kañ ni bërit ni ko Mbàkke loolu bu amee dana gën a yaatu dana dugg ci sa ñoñ ba dana la yàqal loo xam ne nii moom Mbàkke fii nga xam ni ci sa wet mboolem lu fi nekk yaakaar laa ko fi andi Sëriñ Tuubaa xaadaloo wala maxtaaloo ni ko ndaxam wax nga dëgg ni bërit ni yoxoos mooy dugg bu gaaw ci buntu ba ni ko ràpp muy tëj ko nettuut mu ni ko xubbet delsi ni toog leen néggu ni ko Ibra Faal yabal naa ci Ibra Faal dana ko dab dana ko nangu te dana ko dab dana ko jàpp te dana ko nangu dana ko andi te dootu ko fi ñimee jële kon na ngeen négg ni ko Ibra Faal te wax ñi ci buntu yi boo Ibra Faal ñëwee daa yàkkamti nañu ko hubbil nestuut Cheikh Ibra ñëw radiyallahu anhu agsi àndul ak kenn taxaw di ming mooy di dem ak a dikk ngir xaal naan bismillah jàmm ay sëñ Bàmba góor mag motu la déggi waxam motu la gëmi waxam ndax du wax dëgg du def dëgg te du xiir kenn ci dëgg dam naa ko la nga bàyyi woon mu ko yóbbu bu ko yóbbu woon dana del si yóbbu leneen jëfante naa ak moom nangu naa ko delloo si naa ko te doodu ko fi jële Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaloo daa di wax ni gis ngeen ko Ibra Faala waxal looli boppam kon dama leen di xamal ni leen yéen ñii bu ma uboo mooy tëju ni ngeen may soxlaa noonu laa leen di soxlaa ni ngeen di hittewoo gisanteeg man noonu rekk laay hittewoo gisanteeg yéen ndax dimbali leen moo nu fi tax a wàcc waaye dimbali ko leen taxu nu fee wàcc képp kuy dimbali ku nag danga ko war a jige di waxtaan ak moom di diisoog moom
ba mu wax la gën ci ndimbalam gënal ko ci ndimbalam nga dimbalee ko ba mu wax la gën ci ndimbalam gënal ko ci ndimbalam nga dimbalee ko loolooy dimbale bu ko jot gi maye woon loolu lay dëkkee gi yéen bu ñu sañoon saa su nekk ñuy toog ak yéen di waxtaani yéen ba xam seenu jubloog seen bëgg dimbali leen ci ndax dimbali leen rekk nu fi tax a ñëw waaye dimbali ko leen tax ñu fee ñëw daa di wax ni ñàkk sunu waxtaan dama leen a bëgg a bégal daal di def ñokkat duggaat andi mbalaanum rabal mu ñu ëmb suukaru talsi suñu toj ak warga wu bari ni defar leen ko na ngeen seen Muhammadu mu amul bàkkaar mu defare leen ko Serigne mul jaw paxara di taxaanu ni ko Muhammad mu amul bàkkaar kat Mbacké yow rekk yaa ko xam mu ne xanaa Muhammadul ma amoon néew fi ñu woo ko Serigne Tuubaa xaadaloo la maxtaloo wax ni na ko defar ataye jooju xam naa da ko santaane ci biir waaye fa mu teg ataye ja ak fa ñu woowee Serigne Muhammadul Maamun radiyallahu anhu ak fa ñu tege tabla ju mag ju amee ñetti tànk ju sori kaw ak kaas ya loolu diir bi gàtt goo xam ni dama defe ni da cee joxe woon ndigal ba ñu defar ko sa tala googee ka koy jël ba mu ko jëlee ba agsi ci buntu bi am ku mu laal ci bëkk néeg yi mu tuur ko mu woog mbubbam agsi ci Serigne Touba xaadala la maxtaar la woo bëgg mu tiflil ko ci am ñu naan buñ ci defoonu nen wala laalo sëriñ bi ni na agsi mu sëq suuf ni ca taf suy ko ca ni ko demal te bàyyi yooyu ñuy wax kooko ni ko metti tut daa di gëdd tànk ba foofee fa la Serigne Touba xaadala mataani gis ngeen ko ana lu ko lakk ñu ni ko ndox mi nekkoon ca satala gi sëriñ bi ni waxal ngeen ndox lu dul jikkoom ndox kay bu lakkee sawara da koo ronu lu yàgg kon ma leen di jox tegtal yu wér yooyu maa leen ko jox bu ngeen fi jógee ba sorinu dee leen seet àndandoo yoo xam ne nii luy jóge ci seen jikko di tàbbi ci seen jikko du leen andil fitna sawarakat ronu gu mu ronu ndox lu yàgg moo waral ndox tuuru kenn muy lakk waaye ndox baaxoowul a lakke bi nga xamee ni xelli nañu attaaya ja bu Serigne Muhammadul Maamun radiyallahu ta'ala anhu yëkkatee ab kaas bu Serigne Muhammadul Maamun radiyallahu ta'ala anhu yëkkatee ab kaas ci loxol Serigne Touba xaadaloo la maxtaaroo la koy teg mu tifli ca ni ko jabb kenn ba kenn ku nekk jot ñetti kaasam nekkate Cheikh Babacar Jargaan moom kaas bu ñu ko jox mu wàqi fi suuf njett ko ca dellu boof fa mu boof fekk sëriñ baa ngi koy seetlu sëriñ bi ni ko Babacar mu ni ko Mbacké sëriñ bi ni ko yàgg xali Juuf danaa wax kàddu yoo xam ni yéen ñii yéen a koy gën a xam ci mbooloo mi bu ko ci ñu bëri xamee it yéen a ko ciy gën a xam yéen ñoo ñuy jóge làmbaay ak tey jii defal naa leen ci loo xam ni daan mënu ko ci buntu fital ndax xam ngeen loolu ñu ni ko am na ci ñu xam loolu mu ni ñu ko ci xamul bu ñu ko laajee nañu leen ko xaman ba ñu noppee Serigne Babacar Jargaan radiyallahu ta'ala daal di laqarti kaalaam ti bu bàq ba bépp ak suuf sa ko jige woon ëmb ko ci kaalaam Serigne ni ko Babacar loolu loo ko jubloo mu ni ko Mbacké ataay ji bu ma ko naanee ci sa biir bi rekk lay dem li nga ci def itam mën naa sar ba ca samay bokk ak samay njaboot waaye dama nekk ci réew moo xam ni lislaam yaatuwu fa ma bàyyi koo fa dikk jox la sama bopp kon ataay ji lii nga ci def ba ni dànn mënu ko ci buntu fital dama ko bëgg a yóbbu ca bërëb ba su ma demee def ko ca suuf sa def ko ca yoon wa def ko ca armeel ya def ko ca teen ya ba nga xam ni ku mënta ñëw ak ku jokkoogul ak
ak ñi ci nara bokk ñépp mën a yëngatu bokk ci bokkin wa nga ko bëggee. dama bëgg su ma demee def ko ca suuf sa def ko ca yoon ya def ko ca armeel ya def ko ca teen ya ba nga xam ni ku mënta ñëw ak ku jokkoogul ak ñi ci nara bokk ñépp mën a yëngatu bokk ci bokkin wa nga ko bëggee. loolu rekk laa ko jubloo te bu ma ko naanee fii bu ma demee li leen kéewu rekk duñu mën a jële ci man dara lii rekk a tax waaye yàq taxul ma def ko. Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ni ko Babacar yaa ngi may wan ni àndewuñ fii wér na lool. ñu ñëw ci nettali juróom-ñett fukk bi ak benn. Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo mas naa wax li may def xanaa jaaxal na leen su ma yónnee diw balaa ñëw ma yónni keneen di nuru ku fit naw déedéet day def su ma yónnee diw damay gis la ko ca saa borom di fay ma yéene ko kaneen moo waral su ma yónnee diw tofal ca keneen. am na ñu ñëwoon ci Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo bëgg mu ñaane leen fekk seeni bopp saq sëriñ bi neen dem leen watti seen bopp yi man duma ñaan ci bopp bu saq boo ko toppatoo muy seytaane soo ko bàyyee muy sobe. siiw na. Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na bay atam bëreegul ci saahir da daan tànn ci giir gu nekk benn xarit boo xam ni da koy sopp gu wér ngir yàlla wér na lool. Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na bi may nekk ci géej gi dégg na Serigne Lombañ ak mu jóob xaram radiyallaahu anhu tubaab yi dañu leen a jàpp te xamuma fu ñu leen jëme adduna daa mel ni lu lëndëm ci man ngir yërëm leen ndax bëgguma ñu leen di nattu ci li wàññi seenu gëm wala mu koy rekki ma daa di toroxlu jëm ci sama borom ngir ñoom ñaar daa di wax lii yaa xayra xaafirin zunuban makka wa xayra xaadirin asirin fakka uf kuf riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhum maa yajuru shakka. ñaari bayit wi mi ngi ci xasida gi mu tënkee wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi xëy na bi mu koy def lañu ko wax xibaarub ñaar ñi walaw alam. am na naar bu mësa laaj Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo noo tudd mu ni ko Muhammadul Mahfuus. siiw na. am na naar bu mësa laaj Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo noo tudd mu ni ko Abdul Xaddim. siiw na. noonu mu ko binde ni laa ci jote mën naa amit muy Abdul Xaddim loolu moom bari na lool lu mu koy wax. Serigne Tuubaa nag xaada lahoo laahu maxtaara lahoo day xam jublu ki koy laaj loolu moo tax tontu yi di wuute walaaw alam. Serigne Mouhamadul Moustapha radiyallaahu taala anhu mas naa wax Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo dama bëgg ku ma jàngal ak taalibe ñetti yoon. Serigne bi ni ko Mouhamadul Moustapha ak taalibe mëneesu koo jàngale ndax mooy bàyyil sa bopp te jàpp ma te loolu xel nangu ko. loolu moo tax lu sunu borom di dimbalee ab jaam la yàlla nañu ko dimbalee ki ko amit da ngay gis ni mbooleem liy jafe ñeneen lool da koy yomb lool ngir xotti gi mu xotti baax wala alam. ñu ci nettali juróom-ñett fukk bi ak juróom-ñett. Serigne Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo nee na jamono dana toll foo xam ni bu ñu ca yeggee yaar dana ni gàññi bari lool leen làqu lool jafe lool su boobaa nag dara du leen musal dara du doon seen ndimbal dara du doon seen làquwaay lu dul ak taalibe. su ngeen demee ba xam-xam ni gàññi am ni gàññi ab yar làqu ni ngeen laxasu ci taalibe te sax ci guddeeg bëccëg wattoo ko seen bopp ñagee ko seen bopp ñag mooy aare ko seen bopp te bu boobaa bu ngeen ko yóbbuwul ca bañ boobu ñuy wax roog seen denc ko fa jongati mooy xëy na mooy kuy jël bu gaaw dana yóbbu baaraamam ci seen gimiñ dindi ko dem ak moom te ak taalibe bu boobaa ku mu rëcc dootoo ko dab li leen ciy musal bu boobaa mooy jàng alxuraan jàng sama xasida tey diglu mag ñi
te fonk ñi ma fi bàyyi bu keroogoo nangami Serigne Touba dana nekk ci jamono nii ma fi nekke ngeen di kër këri di ma wër di ma diglu bu boobaa nangami Serigne Touba yu neexul a lim dana nekk ci jamono yoo xam ni bu ngeen ci làmb daj Serigne Touba kon li ma leen di xamal moo di bu boobaa da ca gën caa tànn fu ngeen toogati di leen tibbe ci man di sotti ci man te mu bir leen ni fu ngeen di tibbe du jeex fi ngeen di sotte du fees lépp lu ngeen tibbu yéen lay ñeel mooy yéen a ko moom fu ngeen ko sotti dinaa leen ko sàmmal dara du ko yàqu fii ak fa nu jëm bu ngeen saxee ci ñaari yooyu nag ma sax ci ñaari yii ngeen sax di tibb fi man di sotti fi man ma fàggul leen ci fi ngeen di tibbe du jeex fi ngeen di sotte du fees dana leen ci tegal sama yat mbubb yoo xam ni man rek la yàlla ma sa nangul ma wàcce ko àdduna dinaa leen ci tegal sama ñetti bopp yoo xam ni man rek la yàlla ma sa nangu ma wàcce ko àdduna ana muy lan danaa leen ci tegal sama yetti bopp yoo xam ni bu ngeen toogatee ma toogaaleeg yéen kenn ku ci jug di dem ma àndaaleeg moom lala taxoon a jug ak lala soxlaal boo yeggee fa nga jëm fekk ma fa ma defal la ko na nga ko bëggee ba mu waxee lii dañoo yuuxu mu bàyyi Serigne Babacar Cargaan radiyallahu ta'ala anhu mas naa ànd ak ab taalibeem andi ko ci Serigne Touba xaadalawoo la maxtaalu ni ëllëxoo ni ko kii sama taalibee waaye dama bëgg mu yegg si ci yow ndax mi ngi may jox loo xam ni yow rek yaa ko yeyoo Serigne bi ni ko déjji andi nga ko foo xam ni seeral nga ko loo xam ni ku ko defal nit mënatulaa fay fii ba fa ñu jëm te dana ci xam dara ni ko jamono joo ko yeewi na nga ko yebal mu ñëw fii ma ñaanal ko ba mu koy yeewi mu boole ko ku ñuy wax Adama Sey ñu dem ci sëriñ bi yeewi ko ñaanal ko dénk ko ni ko booy dellu bul war doxal ba sa kër siiw na ñoo ci nettali juróom-ñeent fukk bi Serigne Touba xaada lawo law maxtaar lawo mas naa am ku mu wax wàññal fere yi nu ñu toll nga jënd satala yu ni toll am ku ko dégg dem jënd ay satala andil sëriñ bi ba ka mu yónni woon dikkee mu ni ko bi nga demee am na ku ko dégg ba jënd yi satala andi te xamul sax nu fere yi toll waaye yii la ma saa boroom wax te man duma def lu dul li ma saa boroom wax daldi ni ko demal ci fere yi kenn ku nekk nga jox ko satala bu waxtu jotatee mu jàpp te julli te bañ koo doyloo Serigne siiw na Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na wolof day wax nit lu mu am yàllaa ko may lu mu ñàkk moo ko xañ waaye demewul noonu lu mu am yàllaa ko may lu mu ñàkk moo ko ñaanul siiw na Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na yàlla li mu la nara may dalay may hitte ja Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na bu leen nangoo yam fenn lu ne lu ko gën a kawe nga ca wàllaam Serigne Touba nee na bu leen nangoo yam fenn lu ne lu ko kawe ma nga ca wàllaam ndax andi na ko ci aw bayit mooy fa inna kulla maqaamin fawqahu rutabu maqaama mu ne am na mu ko féete kaw moo tax bu leen nangoo yam fenn lu ne lu ko gën a kawe ma nga ca wàllaam wala lu ne lu ko gën a nga ca wàllaam lu ne lu ko gën a nga ca wàllaam am na ak guddi goo xam ne Serigne Touba xaadalawoo la maxtaalawoo bind na ñetti yoon binni mooy mel ni kuy wax waxi dënn mooy binni daa di ne ndaxam Ibrahima raw na ndaxam Ibrahima Faar raw na am na ak guddi mu dégg luy riir moom Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo mu ni diw loolu lu mu ne ko saxaar gi la mu ni ndaxam ñi wut adduna ñoo dul nelaw sàkkaa ñi wut alaaxira Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na jaan boo ko yéene wuta lor du la lor ba tey ku yore am njàpp du la mat walaw alam Serigne Touba xaadalawoo law maxtaaralawoo nee na
ngorong mag ña wecc na lislaami jamono ji mag ña xëy na muy saxaaba yi radiyallaahu taala ngor gan amoon wecc na lislaami jamono ji Serigne Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo mas naa julli suba bay ñëw di jaar ci bunt bi muy jaare fekk ka ko yor di nelaw mu yëngal ko ak tànkam mu yeewu mu ni ko xam nga nii nga def nu mu mela mi ngi mel ni nga bay sab tool ba muy palpal nga xàpp ko doo am dugub doo am gattax palpal mooy tàmbale feeñal ay pepp xàpp nag mooy dagg ko rek palpal ba muy palpal nga xàpp ko muy dindi ko doo am dugub doo am gattax am na ku mas a jóge dëkk bu ñuy wax condax jëm Tiwaawan jaar ki Serigne Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo di ko siyaare Serigne bi ni ko soo delloo nga wun ñeent ñu man alxuraan ñu jàngal ma ñeenti kaamil defal ma ko ci siyaan ga mooy siyaan mooy luy nuroo ko teen la te su àggee nga ñëw wax ma ko ba mu yeggee mu ñëw wax ko Serigne Tuubaa xaadaloo law maxtaar loo Serigne bi sant ko ca ni ko Tuubaa bu doon këra xeri buntu këram xer mooy bant bu rëy foofee lay sampe des na tuuti li ëpp ci dundu réew mi noonu lay jóge di ñëw Serigne Touba am na ku masa ñu ngi ci nettali téeméer bi am na ku masa sol tuba yi tubaab ñëw ci Serigne Touba xaadaloo law maxtaar loo mu xotti ko fa mbooloo ma ñu daal di koy wutal lu mu sol Serigne bi ni ko diw yaag diw moytu leen ma bis bu set ma gis seen tur ca sawara far ko loolu dañuy xamal ni am na yoo xam ni nekkul ci téere yi te sunu boroom bëgg ko lu mel noonu nag kenn du ko mën a xam ku dul moom sëriñ bi ak ku mu ko xamal waaye ñun murid yi negam dañu ko jox sunu bopp mu ñu yóbbaale ci ak baaxam war na lu mu tere ñu bàyyi ko su ko defee war nañoo xam ni bu ñu nee tubay tubaab nuroo gi képp moo tax kon bu dee lu ñu ñaw la ñun mel ni mbubb yi ñuy sol itam noonu la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tashabaha wala man tashabbaha bi xawmin fa huwa minhum kuy nurulu aw nit ca ñooña la bokk ndax ak sopp lay tegtale te moo wax ni almaru mahaman ahaba nit ku ne ki mu sopp lay àndal wala aw alam